mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Abdoul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji yëpp. di nuyu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Aliou di ko ñaanal yàlla sàmm ko defal ko wér. ba yenn yi mu yenn ngir liggéeyal maamu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu àggale ko jàmm ñu ànd ko ak moom. mbokk yi ñu ngi fii ci jumaa yi Touba ñu jumaa ji mag yi ñu fekk si suñuy mbokk suñuy soppe ñu Moukhaddamatoul Khidma ñëpp xam leen seen taxawaay bu rafet bu am solo ci saytu bi nga xam dañ koy saytu jumaa ji te xam na ne jumaa bokk na ci chanr yi nga xam moo gën a màgg ci islam rawatina waxtaan yi nga xam dañ koy def koor gu jot gis ngeen taxaw bu am solo boobu. tey ñu ñëw incha allah ngir waxtaan ak ñoom ci organisation bi nga xam moom la ñu organiser ci màggal gi ak taxawaay bi nga xam moom lañ ciy taxaw ñu ànd ceeg Serigne Khadim Gadiaga incha allah ci ndigalu jawrin yéen a ngi seetaan seen site bi jant bi TV lëkkaloo rajo bi fii ci Touba di jant bi FM 95.2 lëkkaloo ko Leer gi FM ci Louga 94.6. lëkkaloog tamit Cheikh FM ci Dakar 88.6 kon sëñ Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi saaxibatul fadil Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko mën naa dim naa la liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp mu defe ko ni mu ko bëggee. naka noonu itam ñu ngi nuyu di ziara bu baax Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne mooy kilifa rajo bi ak organe bi yëpp. ñu ngi koy ñaan suñu borom wéral ko te kàttanal ko ba liggéey bu rëy bi fépp fu mu bëgg mu àgg fa ci àddina si mu àgg fa te weesu ko barke Cheikh Khadim. jërëjëf sëñ Khadim ci nuyoo bu am solo bu mat boobu kon xam naa kon ci laaj bu njëkk bi dañ bëgg da nga defaat ñu nga présenté ñu Moukhaddamatoul Khidma fàttaliwaat ñu ko ñoom ñooy ñan ak seen taxawaay ñu door a ñëw nag ci lubul mawduu bi. ok daayira Moukhaddamatoul Khidma ci tënk rek day daayira boo xam ne Serigne Saliou moo joxe woon ndigal li njëkk mu leen a jox ndigal li Serigne Afia Bousso ak al imam àndoon ak ay bokk ci jamono boobu gis ne barab bi war naa am ñu koy wattu ci jamono yi julli juróom yëpp gannaaw bi fi imam yi nekkee bu noppi waaye gisuñu ci waxtu julli yi kenn ku koy taxawee ngir soññi rawatina bisu àjjuma yi. loolu taxoon Serigne Saliou joxe woon ndigal li tuddee ko daayira Moukhaddamatoul Khidma biñ demee nag ba jëmmi jamono ci lañ gis ne liggéey bi war nañ ko gën a yaatal mu gën a dëppoo ak jamono jii ñuy waxee yow nag ñi ngi waxee sax ci turu organisation daara Moukhaddamatoul Khidma ci turu Serigne Fallou Mbacke mu Baye Touba ak sunu jëwriñ Serigne Makhtar Kane taxawaay yi nga xam daara Moukhaddamatoul Khidma mi ngi koy amal nag yi ci gën a fës tudd nga ko sànq muy weeru koor gi jamono bii nag màggal gi am particularité boo xam ne màggal gi rek moo ko amee muy li aju ci sécurité li aju ci hygiène ci taxawu pèlerin yi ba kenn ku nekk def sa ziar ni nga ko war a defee te lépp ànd ak bañ a génn diine ba noppi dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ni ko Cheikh Ahmad Khadim diglee nga xam ne organisation la boo xam ne nag organisation bu xaw a compliqué la bu xaw a metti ndax mel na ni barab bi moo ko laaj barab bi dafa xaw a rëy te ba noppi itam ñun ñëpp xamees na ne statistiques yi faral di joxe ci jamono bi daañu nemmeeku 17 safar ba 18 safar juróomi millions yi doomu aadama danañ tas ci dëkk bi te loolu boo ko doon xayma jàpp nañ ne ñaari millions ak genn wàll ba ñetti millions danañ taseendoo ci barab bu tedd bi kon loolu nag dafa laaj effectif bu doy dafa laaj mbooloo mu takk moo xam ne ñoo fiy nekk di saytu mbooloo mi di leen orienté di leen teg ci yoon ba lenn du dugganteeg lu duñ jaxase dara lu duñ boole lu warta ànd lenn lu ci nekk ñu xeete la ko ñoo ko war def ko góor ñi di toppatoo góor ñi jigéen ñi di toppatoo jigéen ñi ba jaxasoo ak benn désordre du am ci biir jumaa ji ak li ko wër ñu fàttali itam daayira Moukhaddamatoul Khidma moo yore jëmmi jumaa ji ak biti jumaa ji di ko wër
ak barab yu njëkk yi morgue bi ba ca Baqiya xam ne jamono bii yëpp liggéey yooyu yëpp dafay continuer ba àgg ci du jotewut ak nag yeneen commission yi nga xam ne ak sunu yenn kilifa yu bëree bëri ba ci ñun ñi nekk ci comité d'organisation Grand Magal Touba nekk itam ci résidence Cheikhoul Khadim ak hébergement ñëpp xam nañ Daaru Moukhaddamatoul Khidma moo ko yore ci kër gu Daaru Manaan gi ak kër gii di kër gu mag gi jàkkaarloo jumaa ji. jërëjëf suñu Xaadim macha Allah ci leer yooyu kon loolu ak fàttaliwaat la waaye yaakaar naa ne bare bari xam nañ taxawaayu Moukhaddamatoul Khidma rawatina ni nga ko waxee nag jamonoy màgg nit ñi dinañ bari ay millions ñoo fi teew ku ci nekk bëgg dugg ci jumaa ji rawatina li wër jumaa ji ngeen xam naa am ay matuwaay yoo xam jël ngeen ko ngir jéem a sellal lool ndax ni ñu ko waxee wa anal masaajida lillah falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan kon war ma bu rëy lañ ko war a jox dëkk bépp sa lañ ko war a jox waaye rawatina li nga xam ni moo wër jumaa ji ak biir jumaa ji yooyu nag ngeen ko organiser ak nag ngeen ci fas yéene taxaw ngir liggéeyal. barkalla loolu moom ni nga ko waxee rek noonu la demee barab bi dafa jumaa la ba noppi rawatina sunu yaakaar yi tey la Cheikh Ahmadou Khadim tëdd ci penku jumaa ji kon dafa am beneen taxawaay boo xam ne moom la jumaa ji amee xëy na ni nga ko tuddee léegi ci mbooloo mu takk mu di fi ñëw ñi fàttali ne jumaa ji dafa am personnel boo xam ne jamono bu nekk ak waxtu wu nekk ñi ngi ci barab bu tedd bi saa boo ñëwee di nga fekk équipe boo xam ne moo xam màggal wala événement bu mënti doon même bu dara xewul tam équipe yooyu waxtu wu nekk dañ fiy nekk waaye ku na xam ne 2 millions yi nit wala 3 millions yi nit di daje fenn faaw ñu am effectif bu doy njort nañ ne effectif bi fiy daje danañu àgg téeméeri nit ñu 500 personnes wala du ko ëpp danañ leen fi indi ci biir jumaa ji ak ci biti jumaa ji li ci njëkk mooy teqale góor ñi ak jigéen ñi te itam bokk na ci yi fiy tare mooy góor ak jigéen di jaxasoo bay jël ay nataal di photo wu te loolu image yooyu mën naa tasaaroo fu bari moo tax sax yéen ñi nga xam ne gis nañ sax da ngeen di sàmmonteeg am na ci organes yoo xam ne ñoom kenn du leen jàngal seen liggéey ndax ñoom ak yoon wi ñu day benn li tax seeni organe juddu ci maanaam tasaareem njàngaleem Cheikh Ahmadou Khadim rek moom moo ko yëkkati ñooñu moom kenn du leen jàngal liggéey bi léeg-léeg sax yeneen organes yi nga xamante ne xëy na seen xam-xam dafa màccul jëm ci loolu ñoom buñ ñëwee ñoom toujours ñun ak ñoom dañuy am ay toute discussion ndax am na ci loo xam ne xamuñu ko waaye loolu itam ñi ngi koy fàttali nit ñi di wax ne nit ñi jël nañ ci dispositif bu mat sëkk góor ñi ak jigéen ñi di leen tàqale bu baax a baax dafay am fi góor ñi di duggee am fi jigéen ñi di duggee loolu nag waajal nañ effectif boo xam ne mate nañ ko sëkk beneen bi ci dolli ko muy wàllu sécurité ñuy fàttali nit ñi ni leen police ak gendarmerie ak surtout police dañuy liggéey ak ñoom ci événement yi fii xew yëpp waaye nag surtout màggal gi ñuy fàttali nit ñi wàllu sécurité deesul leeral lépp waaye sécurité daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi fi police mi ngi fi même aussi renseignement yi ñi ngi fi kon ñi nga xam ne leneen moo leen andi ni ko wala fi di waxee ñiy gàmmu ak ñiy ras dem nañ xam ne matuwaay yëpp jël nañ ko leneen li ci dolli ko tam mooy biir jumaa ji ak biti jumaa ji yëpp ñoo xam ne lépp ay caméra de surveillance la nit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax lépp lu ñu fiy def ñay sax jàkkaarloog lépp luy xew ci biir jumaa ji ak biti jumaa ji dispositif yi nag bokk na ci ñuy gën a sensibiliser nit ñi bu ñuy yegg si jumaa ji ñu moytu yuuxu yi di jël ay seeni loxo di ko raay ci ay karo di tëb di laal ay buntu xam nga yooyu du dara yooyu ñi ngi koy fàttali nit ñi barab bi barabu ziar la te lii ñuy def mbirum lislaam la mbirum lislaam du caagi nag nit ki da koy def rek nu mu ko juboo wala nu ko xelam jàppee rek loolu nag yéen ñi ngi leen ci sant ndax loolu mënuñu ko tasaare mukk te loolu dafa jaare ci seen jumtukaayu xarala yi nga xam ne lii ñuy def balaa am simili yu néew àddina sépp mën nañ cee jot am na ñoo xam ne accès guñ Tuuba am na ñu jot accès ba noppi te man ñi ngi koy suivre loolu dana tax ñu am na xeetu col ko yoo xam ne sax ñu ngi ci soññewaat nit ñi bàyyi ko xel te xam ni ku andi lu mel noonu tam duñ la fitnaal duñ la waaye nag danañ wax ak yow ci dal ak ci yar ak ci tegg ndax ñooñu ñu digal loolu waajal nañ leen ba nga xam ne képp ku fi agsi danañ wax ak yow ci wax ju dal ci wax ju teey wax ju ànd ak taalibe ba li ñuy tere nga mën koo bàyyi ndànk te benn jafe-jafe du am waaye nag buñ sañoon nit képp ku ñëw di nga def sa ziar ni nga ko bëgg a defee di nga amal say ñaan def ko ni nga ko bëggee def te kenn du la sonal ci dara gannaaw loolu nag mënta ñàkk am ñi ngi fàttali nit ñi balaa kenn ñëw mu bàyyee xel lu mel noonu bu baax a baax. waaw yooyu sëñ Xaadim macha allah leer na. kon xam naa ngir ñu yëkkati jotaay bi. laaj la rek ndax wax nga ne yéen da ngeen liggéey ak police yi xëy na bëggoon naa ko laaj waaye da nga anticiper laaj bi macha allah. ndax kii wax li mu xam moom. daanaka boo ko tàllalee rek dina xam li mu wax kon loolu lu am solo la
da ngeen di ànd ak police yi di liggéey ak ñoom muy màggal ak ñàkk màggal waaye màggal xëy na léegi gën a raw ndax mbooloo ma dana bari am ngeen seen i éléments yoo xam ne chaque jour ñu ngi fi waaye da ngeen yokk effectif bi ngir mbooloo mu bari moo koy laaj am na ci ñoo xam moom dañu am mandarga boo xam bu ñu la gisee xam ne ji Moukhaddamatoul Khidma lañ bokk waaye xëy na am ñoo xam amuñu mandarga boo xam ne mën na leen romb fekk ñu ngi saytu muy agent sécurité dooñ xam rawatina fekk fii caméra surveillance yi nga wax ñi nga xam moom ñi ngi fii am ay mandarga ñoom seen mandarga nu mu mel waaw bi ci jiitu tey jii la war a tàmbali naka jëkk sax membre yooyu ñu ngi fi woon di def seen liggéey ak badge yi ñu takk waaye tey na ne ci fii ci sunu wetu càmmoñ ñi yore loolu ñu ngi nekk ci ay réunion ñooñu koo leen gisee danañ sol ay vert ak ay gilet yoo xam ne gilet vert lay doon am logo daayira Moukhaddamatoul Khidma ak numéro gilet bi loolu ñooñu foo leen gis rek ci góor ak ci jigéen na nga xam ne ñooñu dañuy saytu ko liggéey nit ñëpp mën a jariñu nañ xam ni itam du caagi na ñun dañoo moom barab bi dañ leen fee nekkal bëgg liggéey bi gën a ñoŋ xëy na ci biir loolu sax dinaa ci jaare ngir fàttali nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ñu jàppale leen ñoom it ci liggéey bu baax ñu jàppale membre yu baax membre itam jamono bu nekk ñu ngi leen di former gën leen a former ngir ñu xam ne ay nit la ñuy waxal ñu gën leen a jox orma gën leen a jox yitte gën leen a jox wàccuwaay te xam ne nit ñi ay kilomètres yu bëree bëri la ñuy daw seenu sëriñ jaral leen ñu ñëw dundalal ko bis bi kon loolu itam nit ñi nañ ci dalal seen xel bu baax te xam ne waa daayira Moukhaddamatoul Khidma bàyyi nañ ci xel bu baax xëy na du ñu jeexal itam te duñu ba ñu ko mayee waxaale itam maale ci benn fanu safar ba fii ñuy wax bis bu yàlla sàkk ay plateau yu am solo dana fi am ci wàllu commission culturelle ñoo koy amal ci ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo lay doon rawatina ren ñëpp ñu fàttali te mu màggal gi jàmm la li ëpp suñuy jotaay yi ñu ngi doon waxtaanee lu jëm ci xasida ak rawatina ci yéen jolof ak yu mel noonu ci borom xam-xam yu wuute ci biir réew mi ñoom lañ fi doon dalal waxtu wi ñuy waxee yow tembe itam ñi ngi ci exposition bu mag a mag boo xam ne ñi ngi koy ubbi nii tembe mbokk yi fii waa Daaru Muxti nañ ko tuddee woon agsi nañ léegi ci teewaayu Serigne Afia Bousso imam ak mboolem commission culturelle ñu war a ubbi salon boobu léegi incha allah nga xam ne moom it day déroulé bañ màggal ba ca suba gi incha allah li ñuy fàttaliwaat mooy am na poste de santé boo xam ne naka jekk mi ngi fi woon waaye nag dañ koo jëmmalaatoon daaw bi nag yàlla nekkoon ci ay travaux Cheikh Amadou Bassir mu Serigne Abdou Khadir barki dem ñëw na fi ba inauguré ko loolu ñu ngi koy fàttali nit ñi ñu xam ne am na dispositif bu am solo ci wàllu autorité sanitaire yi ànd ci ak ñun ñu jëmmal ko bu baax a baax ambulance mi ngi fi ak benn logistique bu mag a mag boo xam ne malade yi danañ fi mën a nekk képp kuñ gis saytu ba gis ne war nañ la fee téye fi lañ lay téye kuñ gis ne tam sa situation aaji nañ yóbbu la ci benn barab ñu jël ambulance bi évacuer la yóbbu la ci yeneen i barab ñoo xam ne loolu mi ngi ci sowu jumaa ji ci soroor bi féeteek kër Serigne Abdou Lahad fi la nekk xëy na dañ ko doon yokkaat mu gën a yaatoo loolu itam ñu ngi leen di fàttali rek ne daayira bi mi ngi def kéemtalaay kàttanam ba pèlerin yi nga xam dañuy ñëw ñu fekk fii dispositif ci wàllu sécurité ci wàllu hygiène ci wàllu santé ba ci wàllu lekk ñi ngi leen fàttali itam jumaa ji am na waañ yu mag a mag boo xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi koy defar ci sow bi féetee kër Serigne Ndamata ndax bernde buñ koy wax ci màggal dafa war a tàmbalee ci xolu jumaa ji tasaaroo ci dëkk bi yëpp kon loolu itam ñu ngi koy fàttali mbokki taalibe yi xëy na bu amaatul beneen laaj incha allah. waaw xam naa kon dañuy yëkkati jaay bi ndax mel ne waxtu waa ngi jot te xam naa ne julli lee mu jot incha allah li nga wax lu am solo ndax Moukhaddamatoul Khidma ku leen wax ci wàllu berne moom yaakaar naa moom miin nañ ne ci ndax weeru ko ku fi ñëw yaakaar naa da nga xew lu baax surtout ñi sant Mbaye Cissé ñoom dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax kon loolu am solo leeral nga tam lu jëm ci wàllu santé taxawaay bi ngeen ci taxaw yëpp masa lépp leer na kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di leen ñaan yàlla defal leen topp ya yan kàddu ngay tàggoo ci jataay bi waaye yeneen jataay dina amaat incha allah kàddu gi ñuy tëjee jataay bi rek mooy kàddu yi sant ak soññu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yëpp yi nga xam ñoo ñëw ci barab bi ñu ngi leen di fàttali bu baax barab bi barabu ziar la barabu ñaanukaay la barabu yaakaaru la ñu jàppale ñi fi nekk itam taxawu leen bu baax ba mbokki taalibe yi ak jullit ñi def seen ziar nañ ko war a defee delluwaat seen i kër ci jàmm ñu ngi ñaanal ñëpp nag màggalu jàmm lépp lu ñu fi ñaan suñu borom nangu ko ci barke Cheikh Ahmadou Khadim
ñi ngi ñaan itam dispositif daayira Moukhaddamatoul Khidma yëpp itam ñi ngi leen di soññaat ci ñu gën a jege nit ñi moo tax ren ñu gën a yokkaat personnel bi ngir nit ñi bari ba nga xam ne dañuy fu ñu gis faay rek mën koo lijjanti nit ku ñu gis mu am jafe-jafe ñu mën koo gàttandu ba taxawoo ko ni ñu ko war a taxawoo incha allah taala kon nag ñi ngi ñaanal sëñ Cheikh Aliou bu baax di ñaanal organe bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa ci àddina si mu àgg fa te weesu ko barki Cheikh Ahmadou Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw jërëjëf sëñ Khadim Kandji ñu ngi lay sant baax di la gërëm di la ñaanal yàlla ci leer yu am solo yi ak dal gi kii wax boo ko déggee xam ne li muy wax xam na ko kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu jëwriñ ji rawatina sëñ Mokhtar Kane ñu ngi koy caaru baax a baax moom tamit macha allah taxawaay am na solo kon mbokk yi li sëñ Khadim wax leer na ñëpp nañ ci bàyyi xel ñuy ñëw nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne jumaa ji barabu warma la bu ñu war a jox warma la ku ñëw nga ànd ak yar ak teggin fuñ la jaarloo nga jaar ko jigéen ñi jaar wet góor ñi jaar wet ku ci nekk booy dugg ba na fay sa téléphone nga fay ko ndax di fi dugg naa da ngay photo da ngay sinap yooyu yëpp tam nekk lu jaadu da nga ñëw si ngir wut si tuyaaba na nga ko def ni nga ko bëgg a fayal sa téléphone boo génnee leneen loo bëgg a def na nga ko def di daw de yuuxu tam naa sëñ Tuubaa amul morom yi yëpp dañ ko fi tere kon daal ku ñëw nga ànd ak yar ak teggin xam ni sëñ Tuubaa moo fi nekk te tey bu ñu fi dee ñëw moom moo tax kon ñu ñëpp nañ ko jox war ma sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp seen jant bi TV lëkkaloo jant bi FM ak Ceeñeer FM ak Leer gi FM ci waxukaay bi seen mbokk Maam Cheikh Lo ci caméra bi Serigne Moustapha ñu àndoon ak sëñ Khadim Kandji sant nañ baax gërëm nañ ñun ñëpp in uridu ila al-islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm